عن الورى وهدى لله بالزوال من خاد ذكر العجيب لا يماثل ذكر من الرايبات والزوال لله وللمعية صلى عليه على ربي على خير الورى والغير يزن عليه والغدر يقول حسائل سوى ذاتي دلالة جاه مفرطين مغني عن النظير حياة ربي للجنات تجروني يكسب آخر أمامي الله بالقرآن مرددي بلا عذاب أو يخدم أو غراب عزت العافي في مدح المنتقى كواني الله بالماء والزرار يشيع نصرا والمختار في أبائي كلي وربي كفاني بالضيق بالقدار ظلمي معاه دون إثبات ونسار جنة الخلد أفوز به وليس يلو جرى بجانب الدرار عاهدت ربي على كون الخديم له وكان لله بالمختار زادرار عاهدت ربي على كون الخديم له وكان لله بالمختار زادرار للمنتقى خير خلق الله والخبات جعلوا مناقبا للمدين والعدار عسكر بدي ولا حاجة ak wala nga bàyyi sëñ Modou Mbacke sëñ Modou Mbacke
xalifa Seexul Xadim Mbakke borom Tuuba ñeelem Sëriñ Saliou Mbakke borom jannatul ma'wa boole me ko bëgg Sëriñ Saliou jógal Mbakke borom xel ko jàng ay Sëriñ Seex Saliou Mbakke Seex Mustafa jërëjëf borom laga nag ngeeñaan ak ñëpp ndal bay Sëriñ Seex Mbakke Seex Mustafa Sëriñ Saliou jërëjëf Seex Mustafa Mbakke góor yàlla Magi Mandiang Mabati borom Bedek Makama Seex Balla Mbakke Seex Mano Balla Mbakke Sëñ Kabiru Mbakke Maam Diallo Sëñ Bekkataan Mbakke Maam Diallo Fati Sëñ Abbas Mbakke Maam Diallo jërëjëf wasadula لك سبو ورضوان لمن وسائدا رحمة عتيق في جزيرة ما لك سبو ورضوان مني يقيد مبيد في جزيرة ما لك سبل والرعال مني وسائده رقيب هديد في جزيرة صعبة لك سبل والرعال مني وسائده لك سبل والرعال مني وسائده waaye la yóbbu Cheikh bu taawam ci Muhammadul Mustafa ci yàlla bu Cheikh Bara yóbbu na faadi Sëriñ Basiru Ibrahima Salay ci yàlla bu Cheikh Bara Cheikh Ibrahima suy bu def yàlla buur bi yóbbu na bàyyi la Sëriñ Saliou mu fekki Bamba ci yàlla buur bi ay Baay Saal Sëriñ Saal ay Baay Saal Sëriñ Saal ay Baay Saal Sëriñ Saal Sëriñ Saaliw sërmal di wér ruuxam nga fàttu ci yàlla buur bi ci
Thank